Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yeen sunu mbokk internet yi ñewaat nañu ak yeen ci vidéo yi ñu leen di défal té ji nak vidéo bi ñu leen di défal dafa jëm ci lu ñoo tuddé istikhara istikhara bi da ngay jang fatiha def allah allah ba muy 300 fois nga tek ci fukki fatiha dal di defat allah allah ba muy 300 fois nga tek ci fukki suratul ikhlas so noppé nga julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ci façon bi da ngay wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada ma fi ilmi allah salatan daimatan bi dawami mulki allah bi façon salatu mom nga koy teje insha allah salatu bobu xamna dinañ am possibilité ñëwaat ci ndax salatu bu am solo la trop ci ñi nga xamantene bi dañu gëm salatu ala nabi assalamu alaykum.